ñebe. waaw waaw. wala albal dara. tey boolu ak mbir kenn amul doon. kon naa tey. yàlla booy. waaw. lii laa def kuréel gi mel ni ale bu yor bobet. ale bu yor bobet. lii laa def kuréel gi mel ni ko yor bobet. jël sama temps nag luy lay doon doole. acca wéeru kool gi a lekk luy dina lekk ndabbe lu ne aussi dama ne leen ñoo sama bopp doo dem fenn doo fa dem ay waay li ba jàmm la li yaay lu yow lu xel nga xaar rek yow xaar ma ñëw ci yow sama whatsapp bi dafa mel ni dematul woy da nga bugg ay woote nag woy toog sa gàlle sax dul bugg nga toog sa gàlle di déranger. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Omar. mais nekku fi de génn na. sa yaay nekku fi. génn na. sa yaay de laa doon seet waaye tey jii. daa génn. waaw baax na Omar. ça fait l'occasion. Omar. ay sama doom bu góor. keroog tase naa ak yow. waaye mun ma woon a waxanteeg yow dara. ndax ci mbedd laa la fekk. tey nag ci kër gi laa la fekk. mën naa waxtaan ak yow. Omar. Omar askan bi nga bokk kenn gënu la fi. doo ma déglu ma wax ak yow ba pare nga doog a jël appel. ay càmm te nga maa wuyu. xanaa jur la. boo paree nga wuyu appel bi. damaa bëgg nga déglu ma ñu waxtaan rek càmm. Omar. askan bi nga bokk. koo fi gënu la. yow moom xaw ma da ngaa ñàkk jom xaw ma da ngaa amul ngor xaw ma da ngaa amul fulla. dégg ma yow ndekete yow Aliou man li ma koy tëj muy woo temps yëpp ndekete lekk en congé ku ne xam ne kër gi lekk amatu fi lekk yaa indi lu muy lekk yow ah waaye ni nga mën a mel ndax seen kër moom mooy maison sans loi loi neex def loi neex dindi amul leen loi seen kër seen ndey yaru leen seen baay yaru leen mais xam yow Aliou xanaa nag booy defarul la xanaa nag lekk xanaa nag nga xool leneen lu gën a dëgër lii waaye ruy Aliou luy ak luy yow ji ak ñàkk jom luy ak lii mooy la yow ki li moo tax sa yaram mi ndox yow lu doy ruy la nga ndoxe daa doyul la nga ndoxe doy na bu ci yokk leneen xool ko wuy ma yow an sa ndey lan moo tax yéen lan moo tax kenn yaru leen yéen lan moo tax éducation amu na ci dara. on a toog fii naan ñu éducation amoo leen ci dara. saa ñebe moo ko. bu ma wax nga may toog ubal sa li ma bëgg wax ma ko waxoon ubal saw kat jugal. Omar lii nga nekk nii pour lan. lii ngay def. ah xamoo li ngay def. waa ba tey baax na waaye man dem caam bu ma sañoon nga delloo si sa xel. aha kay dem na li mu dem a tax ngay def lii. ah musul dem kon yaa ngi sa xel tay ko di def lii ngay def. Omar sa baay ak a baax sa baay ak a jullite xam nga ni fee mu tëdd bàmmeelam ba ci yëngu rek lay dëkk ndax lii nga nekke nii musu ko woon a bëgg ci kaw suuf. lii ngay defe ko yëngal. sa yaay ji sax mënoo koo yërëm Omar sa yaay sonn na de. Omar yow yaa war a dimbali sa yaay ndax amul kenn ku dul yow sa yaay jàmbaar la de man mii sa bàjjan nag sa baay dem na waaye man duma la ma sa baay ndax bu ma sañoon fi ñu tudd doomu nit yu baax yi nañ la fa tudd. nu ma tudd sax ñu Omar Thiam ñoom moom ma tudd doomu nit ku baax ku yiw
fu ñu tuddee doomu nit ñu baaxee tudd doomu bi la ñu naan awanta. yow buñ la tuddee fu ñu tudd doom nit ku baax yi yow taxoon sa baay a tax lii ngay def laa bëgg nga bàyyi ko Omar. ok waaw dégg naa la. danga may dàq kër. taxuma la dégg naa la. dégg naa la. bàjjen nag dégg naa la nag bàjjen nag. ah du may def ñebe la moom këlëb kay ban jël baa def ndongo laa yéen la jógal kay jógal def nga def galaawul après ñëwal duñ def la galaawul man am benn problème man lii bu ma intéressé woon mooy luy bi lekk bi indi nga ko fi mu toll am na benn problème d'accord baax na. jógal dem bu mel ne day dóole de waa daal on na soowal ba mu dóol la ñàkk jom demal yow amoo kii amoo kees amoo sukaay demal yow kenn xamul ni nga kenn xamul teg mala nga luy bi nii day jóg ba ci kanam Aliou sënkal 4h30 sënkal yow jógal biir xaal ba sënkal 4h30 ba dóoraat ci te yow foo ko dóor ko rek yow waaw dëgg loolu foo ko dóor nijaay wala fàtte yow gis nga luy bi nijaay luy bi am na léger luy bi am na diw ñol luy bi am na suukar bu bari luy bi man xaw ma suukar boobu nekk Maroc lañ ko suukar la xaw ma suukaru Sénégal luy bi nee na nijaay luy bi toog naa beneen eetu luy laa nijaay yoo ñebe mënoo fas jom nga yërëm na ñebe xool lu may daj li ma sonné ci réew mi li ma sonné ci yow maa la gën a sonn yaa fas sama yu bañ mu dem ñibbi mu lekkatuma naa la tuba fi mu toll fu ma ko mën a lijjantee la dama ko may lijjanti yow yaa waxoon fii dama dee lijjanti sa bopp may lijjanti sama bopp bàyyi may lijjanti ko lekk gënaawul loolu problème sonal nga ma trop ci lan nangu na ko rek na jàpp sama ñam boo dangoo li yàlla dogal dool sonn sa ol di jiere waaye yow da nga ko nanguwul moo tax